ak ro yeureum na len degana tan bi fo bi fa nekkon ak mbalidi ak yep mo ñew dugga ci neegi jambu lolu mom war dañ ko defar war nañu tray ñu liggeel ko wa ak digante Churchill Town digante bala nga ega Churchill Town ak Talinik sen marché bi waaw Talinik tamit sen marché bi mu ngi amé xet bo xamné xawma nak mo fa dé xawma wël waye war dañu tray ñu spray marché yi ngoon kuy defar mbalit nga jël sa mbalit nga pangé ko say su day jeen la wala chaaxoñu jeen wala anything spéga dañ ko mëna yobu ci company bi ñu dajalé ko ñom ñu bokk ko dem jaay ko ci ayni ci company bi ñu defar ko jimbo wala xam ñom ño xam luñ ko dé defar sen dika waaw waye marché dafa wara civilize man bima démé Sénégal da gis sen marché yi dama waru mais fa sa mëna ci insta fire service bi bor biñ ko bilé mo baxu dañ la wara tiéñal sen témbat ba paré concrete ko ko ci kaw moto yi soy ñew sa dag leena gis fire service briquette ñu ngi taxaw way fim néké position bobu fofu yeb yoni ndox la won fofu yeb yoni ndox la won be bambou gis nga yoni ndox yiñ kal dafa bari mo néka néma fi néma sen kër yi ñu ngi jël haaj ko dogat ko melni mburo bota jaayante kër neeg yaangi tapu wonté néma dañ ko planu suñ ko planone han topa yoni ni juma bi djublo rek ñu bilé ko non wor ko han dafa nek taawn bu rafet comme taawni Sénégal yi rek ñu démel